maa ngi tudd Adja Marie Mbodj Gueye dëkk Colobane nekk responsable. lii nii dugguleet xëy na yéen a ngi koy doog a def tey waaye dugguleet depuis 2012 ba léegi ñoo ngi koy def fii ci kër gi heure bu nekk tabaski bu jot lii dana am korité bu jot lii dana am ak yeneen kon nag ñu sant ci yàlla. tey nag lii nii dama ciy gërëm Thierno Ndiaye ndax nag yàgg nañ ko def waaye nag ma ngi ciy dugal loxoom mu ngi ciy jàpp ndax jox na ma ko korité jox na ma ko tabaski ak yeneen yu nga xamante ni ñoo ngi koy doxal fii. man maa ngi tudd Ndeye Codou Niang dëkk fii Colobane di goro chef de quartier bi waaw wax dëgg yàlla nekk na suñu tante yi baax si koñ bi Tamari Mbodj Tama Assa Thiam mu nekk nag ku baax koo xamante ne seetaanuñu si dara comme li nga wax rek jigéen moom ku ko jàppale ci këram rek la bëgg te ñun moom wax dëgg yàlla les femmes des braves lañ koy wax ay jàmbaar lañ fu ñu toll ñu ngi daan suñu doole di wuti lu ñu am moom tam mu gën ñoo jàppale gën ñoo dooleel lekkul dara bàyyi ñu tabaski korité lépp lu am duñu tànqam lu benn yoon. Asta Thiam dëkk fii Colobane dëkk ak Aji Marie Mbodj Gueye soble bi ngeen ñu indil ak pompiteer bi tey duñ la gulee daal parce que chaque année ñu indil ñu ko teg ko ci loxoom mu teg ko ci suñu loxo parce que moom moo fi njëkk a nekk responsable Colobane Thierno Ndiaye ñëw nekk doomam topp ci ginnaawam lu Thierno Ndiaye di def Colobane ci loxoom bi lay jaar mu jaar ci mu séddale ko te musul jaar ci loxoom ba mañ ko séddale parce que moom day séddale bay jël alalam di ko séddale parce que ñaar ñu baax la yàlla boole parce que bu Thierno Ndiaye dong baaxoon te amul kenn ku ko jàppale kon li muy def Colobane du mën a feeñ mais da koy jaarale si jigéen ju am jom jigéen ju jàmbaare jigéen ju bëgg parti bi. nag dama ko yéex a yëg ne bu du woon loolu fii macha allah ñun ay jigéen la ñu am jom nag ñu nangul liggéey gis nga kii nii nga gis nii ma ngi doog a wàcc yéen gis nga bi mu leen rombee fii moom même chose kon nag dañuy sant yàlla di jël si yonent bi di ñaan yàlla ñiñ koy jox yal nañ ci jot ak jàmm. day yëkkati lépp li nga xamante ne moom la tonton Thierno Ndiaye joxe teg ko ci loxoom mu jox ñu ko ñu gis ñu sunu bopp parce que tamit wàññi lañu charge yu bëree bari sax la ñu teggil pombiteer bi dina ñëw soble bi dina ñëw moutarde bi dina ñëw bu dee koor suukar bi dina ñëw meew bi dina ñëw café bi dina ñëw lépp daal yaa tuub léppay ñëw kontaan nañ daal vraiment amuñu dara ñu ngi sant di gërëm di ñaan tam mu yokk jëm si kaw si kanam te ñu koy joxe tamit yàlla yokk seen wér yokk xéewal bi. jigéen ju bëgg parti bi jigéen ju nangoo sonn ci parti bi jigéen ju nangoo liggéey ci parti bi mu am nag doom ju mel ni Thierno Ndiaye yàlla wërsëgal ko te lim ko wërsëgal yéenewu ko kenn ku dul waa Colobane parce que Thierno li muy def si Colobane yaatu na bëri na dimbale na joboot dimbale na ñëpp parce que joboot ku koy jox ceeb di ko jox dëwlin di ko jox soble di ko jox pombiteer di yëkkati sa xaalis teg si kooku mënuñu ko fay dañ koy ñaanal yàlla rek fu mu bëgg a yegg ci parti bi yàlla na ko yàlla yeggale te yàlla bàyyi ko njobootam mu bañ a rogloo wërsëgam parce que Thierno mi ngi ci xar yi yamul rek si soble ak pombiteer Thierno mi ngi ci xar yi mi ngi ci aide yi mi ngi ci ordonnance yi mi ngi ci kër yi di def loo xam ne kenn yëgu ko sax te bëggul kenn xam ko bëggul kenn wax ko kon nag nit tamit su lay defal lu baax su bisam ñëwee bisam rek la xam Thierno daal ñu ngi koy ñaanal yàlla fu mu bëgg a yegg yàlla na ko fi yàlla yeggale. dañuy joxe soble dañuy joxe pombiteer daañ ko joxe ceeb daañ ko joxe suukar daañ ko joxe dëwlin daañ ko joxe aide yooyu yëpp nag day ñëw fii incha allah bu ñëwee ñu séddale ko comme niñ ko war a séddale leneen li ci des nag ñuy ñaan yàlla rek yàlla dolli ñu sutura li ñu def nii ren bu déwénee ñu def lu ko ëpp ñu kontaan nag ndax fii moom yàgg nañ ci séddale nag fii macha allah ñi fi nekk xam nañu ñun ñi xam nañu leneen lu ci des nag dañ koy bàyyi ci loxo yàlla Thierno Ndiaye nag jàpp na ci bu baax a baax a baax bu baax a baax a baax depuis 2012 nag ba fii may waxanteeg yow chaque année ñu def ko fii waaye nag Thierno macha allah lim ma defal nii loolu la defal ñëpp.
defal na ma ko defal ko samay moroom defal ko ñeneen Fass Gueule Tapée Colobane defal na ko ñëpp kon nag dañ koy ñaanal ñaan yàlla yokk ko ba yëg ci barke Yonent bi. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu man la Seynabou Seck Fass Gueule Tapée Colobane présidente GIE ànd bokk liggéey ak jigéenu jàmbaari Fass ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bokk yi tamit ci Thierno Modibou Ndiaye macha allah muy suñu responsable nekk ci Fass Gueule Tapée Colobane bii tey liggéey nag boolewul dara wax nee naa ko jëkkal ay almaktub la yor bu waxee tey bala muy wax déwén moom jëf la gën a mën a ko wax macha allah Thierno ñu ngi koy nuyu di ko ziar di nuyu saa Cheikh ñëpp ñu ngi leen di nuyu di rafetlu li nga xamante ne Thierno mu ngi ko def du ñu ne buleet nag. duñu ne buleet macha allah ndax ci korité gii rek ñu jóge indi na fi lu mel nii soble pomme de terre ak moutarde boole ko xaalis bu bëri macha allah jox ko jigéen ñu commune bi jox ko ñi nga xamante ne ñoo ngi ci commune bi ndax nag buñ la jigéen mooy kër. man la Ndëpp Seck dëkk Fass bokk ci commune Fass Colobane Gueule Tapée bokk ci APR benn bokk yaakaar ci Macky Sall di ànd ak Thierno ñaar nag depuis 2019 ba léegi ñuy ànd depuis boobu ba léegi nag loxoom jugul ci ñun comme ci xéewal yi mu indi te balaa boobu damay wax ne Thierno ku baax la ku yaru la ku teey la ku noppi la ku social la ku jàppale nit la ndax suñu kër gi ñu jàkkaarloo ba mu lakkee benn responsable politique ñëw fi moom dong moo fi ñëw fondement kër gi moom moo ko fa def dëj bu amee moo fi gaaw ngénteet moo fi gaaw lépp lu fi am rek day ñëw lii dañ koy toftan rek ndax lii ba dara dul dara boobu poosam lay yëkkati du Macky Sall moo ko jox du gouvernement moo ko jox du kenn ku ko jox ci poosam la koy jël di koy joxe. maa ngi tudd Koumba Seck dëkk Fass Gueule Tapée Colobane di ànd ak Thierno Ndiaye nag ba dara dul dara macha allah di ànd ak moom ba dara dul dara man dama koo naw bu dul soble yeeg pomme de terre yi parce que dafa humble nit ku humble la Thierno Ndiaye du tànqamlu du nuñ koy waxee sax du tànqamlu daal Thierno du nit kuy tànqamlu du nit kuy tànqamlu moo xam xale la mag la ndaw la ba suñu mbokk chrétiens yi Thierno du nit kuy tànqamlu moo ngi ci hôpital yi moo ngi ci jumaa yi ngénte yeeg dëj yi anniversaire bi gën a ndaw Thierno mi ngi ci sama rakk jee toog saa bu anniversaire am jotee damay taxaw si balcon bi may gis Thierno Ndiaye mu indil ko cadeau loolu dafa rëy Thierno nit kese la xale bu tuuti mën na ko taxawloo macha allah di ko ñaanal yàlla naka cat seexlu. Aram Seck dëkk commune Gueule Tapée Fass Colobane nekk jeunesse Benno Bokk Yaakaar nekk plateforme task force de la République nekk ci JIR national di wax son excellence man laay adressé parole directement parce que ku xool ne lii nga xamante ne coomo mënu ko son excellence le président Macky Sall maa ngi lay woo pour nga jàppale bu baax a baax Thierno Ndiaye Thierno boo ko jàppalee day dem boo ko jàppalewul day dem d'autant plus que jox nga ko direction SAR bi PCA mais ñu ngi lay ñaan nga gën ko dooleel parce que lii nii coomo mënu ko de commune bi ñëpp ñi toogoon bay APR ñëw nañu APR ndax lan Thierno Ndiaye social yi muy def ci commune bi. lii depuis 2005 ba léegi mu ngi dugg ci commune bi Korité joxe na ko daka dàbbaliwaat tabaski te àndul lii rek dina la jox tamit loo ko toggee kon Thierno dañ koy sant di koy gërëm di koy ñaanal yàlla nag li mu bëgg moom moo ko xam yal na ko yàlla defaral Macky Sall na ko gestu jox na ko PCA waaye na ko gestu waa jox ko lu ëpp PCA ndax kuy def lii boo ko joxee leneen dina roppi lii. donc ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko wax na nag dañ koy ñaanal nag yàlla bu baax a baax a baax a baax yàlla ñu dund ba dégg monsieur le ministre loolu lañ ko yéene suñu Thierno national ndax nag mooy suñu Thierno national ki nga xamante ne day liggéey di jàppale askan bi te boolewul dara ay wax macha allah sant nañu ko gërëm nañu ko bu baax a baax jigéen ñi sant nañ ko gërëm nañ ko lépp lu mu bëgg rek moo ko xam ak képp ku muy àndal rek ñu ngi koy ñaanal di wax na nag yàlla na ko war ay déwén yu bëree bëri kontaan nañu wax dëgg yàlla kontaan nañu. soo doon def tey ji sondage
ci commune bi soo laajtee kan moo dàkk def social ñëpp dinañ la ne Thierno Ndiaye. yàlla bu mu ñee benn naataangoom yàlla na yàlla defal ko lu sut njortam lii mu ñu defal nii yàlla na doon ay saaku déwén incha allahu rabbi te dina ko doon wàññil nañu nag teggil nañu coono gu baree bari macha allah ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla lafal cat. ñun les Amazones de Thierno Ndiaye bu Gueule Tapée ñun ñoo ko nekkal fii ci HLM Gueule Tapée rue 63 angle 61 maa ngi taxaw ak Oulimata Sarr ak Adji Sarr waa Thierno nag moom amuñu luñ koy wax vraiment kontaan nañ ci moom depuis bañ ko xamee ba léegi social rek lay dox. démb ñëw na fi wàcc fi sobleeg pompiteer bu bari c'est pas la première fois mu koy def mi ngi ci koor gi mi ngi ci korite yi mi ngi ci tabaski yi Thierno daal mi ngi ci lépp daal amul benn yoon bu ñuy geesu soxla dara rek te duñ ko gis démb lu fi wàcc ku ne xam na ko bëri na torop koñ bi amul ku amul Gueule Tapée bi ba Gueule Tapée daj te ku ne xam na ne jamono ji ñu toll métti na métti goo xam ne sobleeg pompiteer moom ku la ko teggil ku ne rek wàcceel na la lu bari ndax soble seer na pompiteer seer na. man la Adja Ndeye Faye dëkk Gueule Tapée yi 61 naka angal 68 fii ma toog nag sama kër sama buntu kër laa toog fii laa màgge fii laa juddoo fii laa sëy génn ma fi waaw léegi nag koñ bii ma dëkk ñii di samay doom di samay sët ñoom ñoo am seen comité boo xam ne comité Thierno Ndiaye la ñu ànd ak Thierno Ndiaye nag ci njekk ak teraanga ànd ak moom ci ngor Thierno it gore lool baax lool Ndiaye fii ku fi dee bala ñu laa suuli Thierno taxaw boole ko jëfam ku fi am ngente Thierno ñëw ku fi am tak mu ñëw mënoon naa wax ne ab directeur la aw ma jot ndax léegi buñ la falee da ngay fàtte ña nga àndaloon wuti ñu bees waaye loolu dalul Thierno Ndiaye. ñu ngi koy ñaanal nag yàlla sunu borom bàyyi ko fi parce que wax dëgg yàlla nekkul maire de mais ñun namuñu maire fi mu toll nii ñun moom Thierno Ndiaye mooy suñu maire mooy suñu leader mooy suñu lépp ñu ngi ci ginnaawam fu mu ñu xooloo rek foofu la ñuy xool bu ñu nee gestu leen fii ñu gestu fii bu ñu nee doxee leen nii ñu doxee nii ñu koy ñaanal yàlla sunu borom nag yàlla bàyyi ko fi ba lépp lu mu mbébét sunu borom may ko mu yeggale ko ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. booba léegi bu koor jotee Thierno dana andi suukar bu koor jotee Thierno dana andi pombiteer dana andi soble xam nga loolu ndimbal la tabaski it noonu bu ma yeboon ne bii mooy ñetti tabaski xanaa ñeent te lii mu nu andil nag xale yi daal di koy teg fii nag sama buntu kër gii oto bi fii la koy wàcce fii lañ koy séddalee ba min bi ba 1 heure dañ koy séddale amul kenn koo xam ne Gueule Tapée gii miim nga ko. man la Binta Diène Sall présidente ndimbal jaboot bu Gueule Tapée wax na muy soog a jot ndax ñun ci fédération la ñu bokk nekk tamit ci commune Fass Colobane Gueule Tapée waan ñun turu Thierno Ndiaye rek la ñuy dégg bu événement jotee te bu yegsee tamit xale yi mu koy jox bàyyiwuñu képp koo xam ne rek ci gox bi la nekk ci Gueule Tapée fii du kenn koo xam ne rek sa buntu kër sachet bi du fa dugg te bu fa duggee yow doo dolli bon ndax macha allah xale yi tamit dañ leen di sant di leen gërëm te lépp tamit Thierno la ndax dooley jën ndox te Thierno mooy doole xale yi te li nekk ci xolam yàlla na ko yàlla defal te li ci kanam tamit rawuli bët ndax ñii suñuy doom lañu ak suñuy jarbaat te lim ñuy defal nii bu ëllëgee lu ñu laaj dinañ leen ko defal incha allah. Thierno Ndiaye mu andi fii xale yi ñëpp la ñuy jox ba ci xaalis ak lu mu manti doon Thierno dañ koy ñaanal yàlla yàlla taxawal ko yàlla may ko gudd fan may ko wér waaw ginnaaw nag bu ma ñaanalee Thierno ma ne dafa am koo xam ne mooy sama xol te ma bëgg ko mënumaa wax nag te tudduma ko muy président Macky Sall ah président tous les Sénégalais mi ngi noonu kon Marème Faye Sall waaw